bis bo fi takay jabarta amo liggey xeyo goro gonto yato di nga xey bis bo xamanteni di nga jadd koñ bu la ken dul fekk fofu nga tok di jox ñaan dof la yaakaar jabar non bis bu la fa ordonnance fekke tabaski ñew corté ñew yéré ñew lek ñew dépasse quotidien facture courant facture ndox location wu kër mbaa jëndum terrain wala ta ay jaxa illa la jabar bari dépasse.